leen siyaar wax seen wàcc waay di wax ak ñi nga xamee ne suñu borom ne leen a boole leen di yàqal muy rab jinne mu jigéen nga xam ne rab da lay perturbé di la jaxasaloo te la am borom kër di la sonal di la yàqal insha allah rabbi boo ñëwee ci ñun ci 12 jours lañ la fekk fukki fan ak ñaar wallahi dootoo yëg dara lu bokk sa yaram lépp loo xam ne lu neexal lu dem si wécc lii la dina ko assuré insha allah rabbi dara dut la yàqal même bu dee góor bu am gelu rab tamit noonu lay demee dañ ko fekk ba ci 12 jours lépp dañ ci yaram neexee suñu borom jàngat bi la jox xam bi boo commencé sa woo 12 jours mu jeex bu dee yaa xam nga jinne da lay yàqal ku lu wax ak yow waxu takk du takk kenn du la bëgg ay des fois nga teg yu bëri sax sa programme yu bëri ci ni moo la koy yàqal yaakaar liggéey la fekk du liggéey rab la léegi soo jugut bu dund la ko da lay sonal sa vie du neex si dund ku ne nga jiñ ko ne moo liggéey fekk deful dara tamit wàllum nawetaan tamit wàllum football képp koo xam ne jamono ji coupe nga soxla boo ñëwee ci ñun bëri na ñuy jàppale waaye dañ la assuré ba nga xamee ne coupe moom incha allah rabbi di nga ko am waaw bépp attaquant tamit koo xam ne ngay football nekk attaquant bëgg a dugal sa marque bu ñëw fi la jox bu wóor sa match bu neexee sa borom danga dugal coupe moom ku ngay assuré boo jëlul coupe bu la neexee ñu jël si sa xaalis coupe rek incha allah rabbi lépp luñ la waxal fii boo fi ñëwee saa yi dina fa ñu ngi leen nuyuwaat baax ak ku ngeen seen Cheikh moo doon seen taalibe seen Cheikh moo doon wax ak yéen te xam ne lasaraar moom dafa jafe te ñaan moom moo nekk mbir mu gën a jafe ak képp ku ñëw fii rek su borom mën naa faj say aju ci nu mu gën a gaawee ak ñun ay dara leen lay jox ay 12 jours ay une semaine même que boo bëggee jigéen wala góor jigéen gu bëgg góor sax mu të boo ñëwee fii ñu boole noonu da ngeen nekk benn incha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah